Donc, DaVinci Resolve, Blackmagic, donc 19 bi moo génn bërki démb waaw donc ci salaamaaleykum bi rek am nga fii free download wala buy only machin donc boo defee free download donc am nga fii public bêta studio public bêta donc version Macintosh version Windows version Linux ngeen xam ne tamit version yi bokkuñu donc foog nga xam ndax si Macintosh nga nekk wala ci Windows PC wala Linux ngay dawal bon man maa ngi ci Windows donc Windows lay tànn donc nga ñëw fii nii da ngay inscrire après nga télécharger version gratuite bi amul fay donc je m'inscris et je allez hop c'est fini so on ouvre le truc suivant yes donc grosso modo affaire bi lii lay présenté woon